asalaamaaleykum mbokk yi ANACIM amaan na mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi comme niñ ko waxee woon démb géej gi am na ay ngelaw lu xaw a takku géej loolu mi ngi fi ba tey parce que ngelaw la mi ngi fi ba jógee bët gànnaar mën a daw ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk diggante Ndakaaru Mbuur ba Casamance loolu dina commencé dakk alxames ci 2 avril ci 23h ci guddi gi donc nañu bàyyi xel bu baax xibaaru météo yi ci wàllu géej gi. bu ñu ci jógee nag li gën a fees ci xibaar météo yi mooy sedd bi xaw naa wàññeeku tuuti ci digg réew mi ak ci sowu réew mi tàngaay bi tamit xaw naa fees bu baax ci digg réew mi ba tax na bu ñu xoolee nataalu Afrique sowu jant ci wàllu niir yi ak asamaan su leer la ñuy am comme démb asamaan si daanaka du bëri ay niir fa ñuy amee ay niir mooy côté Mauritanie niir yoo xam ne bi ngi jógee ci géej gi ñëw dugg ba ci biir dëkk bi mais li ci des yëpp asamaan su ràññeete la ñuy am ba tax na seddaayu guddi gi jëm ci bëccëg li ñuy gën a xool mooy ndakaaru moo xaw a sedd tuuti ci guddi gi ndax na am ñaar fukki degré li ci des yëpp ñaar fukki degré lu tegal la ñuy am ndax nañ am ñaar fukki degré benn fële ci Mbuur ñu am ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñett fële ci Ziguinchor ñaar fukki degré ñeent ba ñaar fukki degré juróom nañ ko am ci digg réew mi côté Bawol ba ci côté Saloum bi ñaar fukki degré ñett fële ca Kolda bu ñu dem ba ci penku bi nañ am ñaar fukki degré juróom-ñaar Tambacounda guddi gi mooy gën a tàng ci Tambacounda ñaar fukki degré juróom ñu am ko Matam ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Bakel ak naka noonu Kédougou ñu am ñaar fukki degré juróom benn bu ñu demee ci bëccëg bi ñu xool tuuti tàngoor bi ni muy tëddee dina tàng lool parce que Ndakaar mooy xaw a tane parce que Ndakaar na am ñaar fukki degré juróom benn Mbuur na am ñeent fukki degré ñeent donc diggante Ndakaar ak Mbuur soriwul waaye tàngoor fees na lool diggante Ndakaar ak Mbuur parce que Ndakaar amee ñaar fukki degré juróom benn Mbuur na am ñeent fukki degré benn mu am différence su fukki degré juróom loolu takku na bu baax a baax ba ci côté Ndar na am fanweer degré ak juróom-ñeent ñeent fukki degré ñeent fële ci côté Ziguinchor fi ci des yëpp ñeent fukki degré lu tegal la ñu am parce que Louga na am ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñeent fële ci Kaolack mais tàngoor fu muy gën a fese mooy Kaffrine ak Kolda ak Bakel mu am ñeent fukki degré juróom tàngoor fes na bu baax a baax a baax bu ñuy def ba ci côté Podor ñeent fukki degré ñett la ñu am ak Linguère ñeent fukki degré ñeent Tambacounda ñeent fukki degré ñett fële ci Kédougou donc bu ñu ko tënkee géej gi xaw naa yëngu lool ci fan yi parce que boo xoolee tey ci am nañ ngelaw lu takku depuis démb loolu mi ngi continuer ba ci alxames bi ci 23h donc nañ ci bàyyi xel mbokk yi ñu ngi tëj bulletin bi leen wax tam nañ bàyyi xel bu baax ci waa Kër Docteur la ñuy wax pour xeex daan coronavirus bi nga xam mi ngi lëmbe àdduna bi yëpp loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam